ma dellu marsiyaal bismillah murid Sénégal xararu leen tuuti ma dellu marsiyaal bismillah yéen murid Sénégal xararu leen tuuti ma dellu marsiyaal bismillah yéen murid Sénégal xaralu leen tuuti ma dellu marsiyaal saguma Yàlla dara jaawal mama ak Rasulullah mayen ba ma dellu man Malik ci marsiyaade xalifatu bu Seex Bamba si layaati dina ko taarixal li wajhi laaye ak darajay baayam ba doo dalaay ak darajay baayam ba doo dalaay boole tagat marsiya ndax mu may ma ci darajaam lu weesu xayma ci Yàlla ci sëriñ bi maa ka war nga ko mag war na tuubag daaw war na tuubag daaw Yàlla may mahboobu Sëriñ Fallilu Sëriñ Fallilu dem na ku nekkul deeti jublu nay lu mu xam mbaa lu ko mooy du jaglu Fallilu fekk na tey baayam ba ak magam jeweetal na gox yi Yàlla seeru jëf jëf ma jooy ko ma siyaare ko wax jaloore mu fi dem sama jëpp foore ma jooy ko ma siyaare ko wax jaloore semal yëpp foore ma jëkk laa wax waxi Cheikh Moussa Ka
ca marsi ab maam Cerno gëm na baax ga duniyaa bu doon kër saxoo di yaale Makka duñ ko jaale waaye la yóbbu Ahmadul Makiyo bi lu si yóbbu Ahmadul Makiyo ba baax su maam Cerno Ibrahim xale bi Xaadim ay kale yi nox doom bay njame ko wax ca way waa dem Sëriñ Falilu loolaay lay waa Sëriñ Falilu Sëriñ ku toog palaasam daal di xam ni mbër la wanu talaata gëfi mbër ma gonte fekki sëriñ bu mag ba ndaw lu bette fukki fan ak benn rakaati gàmmu jël na fi mbar mu am xoranta sàmm adduna war nganu te war sa bopp te xam naa ni léegi sa baraaji rab alar ba jeeweete am sa sin jantam ba mel na ni jeekew am sa sin bi sama bisub garoog mboole bu doon gaal jeeri wokk na jëm këram ga ndaw lu biire xel yëggalam xol yëpp maase tàng ranxol yooyul di tuuru cër yarag wata yi ak watiiri def ay njooxe jëm ci këram yàlla bu mbir yi sooxe mu riitaku xaadirëku ci jaanoo